gannaaw rañaanam googu ak yéeg gi nga xam ne yéeg na ko jëm ci asmaani juróom-ñaar borom bu leen ak yeneen yooyu nga xam ne yépp tase na fat ñoom wala fekk na leen fa ba mu dajee ak boromam ci melokaan woo xam ne amul naka amul it kañ yàlla xam noona ndax béréb la bu amul béréb amul jamono ma ne faratal nañ ci moom ak ci xeetam juróom fukki julli yoo xam ne boromam jox na ko mu di yobbal wala mu di karité wala mu di mën nga wax ne ci wàllu matériel ak zahir bokk na ci la taxoon boromam woo ko loola ci la bokk ci ci des nag ñoom ñaar ñoo ko xam yeneen bi ñëw ci Moussa ne ko bari na mu dem ñu wàññil ko juróom fukk mu ñëw Moussa ne ko bari na mu dem ñu wàññil ko fukk mu ñëw Moussa ne ko bari na ñu wàññil ko fukk di ko wàññi ba mu def benn fukk mu ñëw Moussa ne ko bari na mu dem ñu wàññil ko juróom mu ñëw Moussa ne ko man bani Israël lugg naa leen bu mu tig lugg nekk naa ñoom bu mu tig nekk waaye ñaari julli rek da leen a tëwoon kon juróomi julli sax xeet duñ ko àttan mu ne ko waaye daal léegi rus naa dellu ci yàlla daal di ko wàññilu bay na juróom fukk yooyu daal juróom yooyu daal yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la dellu see nag këram ci mag te fekk guddi gi jeexagut bu bët setee nag mu nettali loolu mu def ci guddi gi jóge naa mag dem Baytul Maqdis di ko fay yéeg ñu ci asamaan juróom-ñaar dégg ak sama borom jox na ma juróomi julli Quraysh nag daal di ree nag ne àll nag de moom daanaka nag ak ndof dikkal na ko léegi nag Quraysh bëgg koo tiiñal ñu ne ko waaw léegi pour commencer Baytul Maqdis nan la mel yeneen ci baa ngi koy xaw a fàtte waaye ñu ne ko waxal ñu nu mu mel dinañ si am ne na gars yi dañ ne ko suñu mag ñëpp demoon nañ Baytul Maqdis te ñu ngi fi waxal li ci dugul noonu ñu xam ne du noonu gannaaw gi ñu ne ko amoon nañu ay gëlëm yu yéen woon ay marchandise jógee Syrie di ñëw muy Damas jógee Saam léegi nag ñu waxal nan lañ toll ak fan lañ toll yeneen ci bi ne bu jant bi fenk ñoom danañu agsi seen melokaan nangam la ab jëlamam ca jiitu ma ngi nekk diggante weex ak ñuul ba ñu egsee fu fenkoog jant ñu fekk ne ko yeneen ci waxe woon alayhi salaatu wasalaam dara dañu kon nekk na xew-xew boo xam ne bu mag la ndax diggante Makka ba Damas wala diggante Makka ba Saam diggante Makka ba Baytul Maqdis ca Palestine tey sori na sori goo xam ne ku ko dox ci génn guddi ñëw te bët setul boo sàgganee ci la gëmoon sax tàmbali di la weddi léegi nag ñu commencé di weddi ñu di gëm wante buñ seetlu woon dañ ci waxul ne dem naa waxul ne rañaan naa dañ koo rañaanee moo tax am na ci ulama wu ñuy wax sax naan ndax yeneen bi dafa yéeg ak jëmmam wala déet waaye ulama wu tafsir ak ulama wu siira dañoo wax ni taxaw gi yeneen bi taxaw ci sidratul muntaha te alquran wax ko tekkal la ci ne yéeg na te alquran nee na laqad raahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha mu ne ba tey dikk ga muy dikk foofale te tey déem ga ba alquran naan is yaxsi sidrata ma yaxsha ma saaxal basaru ma taxa suratu nañ day tekki ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon yéeg na
loolu yëpp ak tegtal la ci gannaaw xew-xew bu màgg boobu te Abubakar ne Sadiq ci lañ ko tuddee Sadiq ndax Quraysh si dañoo ñëw ne ko yow de xam naa yaa fi dàq gëm waa ji waaye li moom doo ko ci gëm mu ne man mi koy dëggal ci xibaar bu jógee ci asmaan koy su ma waxee dara ci àddina ma gëm ko mu ne wallaahi noonu la amee dem naa ci asmaan juróom-ñaar def naa nangam ci lañ tuddee Abubakar Sadiq dëgg laa koon ci 619 maanaam gannaaw ba ñu dindee bergañ denoon Banu Hashim ak Banu Matlab ak gannaaw rañaan ni ak yéeg gi juróom-ñetti at lañ ko teg maanaam gannaaw juróom-ñetti at daal ci yónnee ku Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la bàyyi tax di Abu Talib faatu ci la soxnaam Xadijatu bint Xuwaylid moom itam faatu kon mu ngi mel ni Xadijatu ñeent fukki at rek la dund kon ak juróom-ñett maanaam magewul daal ñu tuddee at moomu atam jàqare Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu sonnee te amul ku ko dimbale lu mooy lu néew Xadijatu faatu te daanaka dimbale daan dalal ay mettitam ak jàqareem bàyyi taxam faatu na moo doon bàyyam bi ko daan aar ci noonam mu dem Taayif ñu génnee ko muy Saqiif te dafa doon yaakaar dina fa am ku koy dimbale ngir jottali li muy wootee amu ko fa mu woo leen ci lislaam wuyu wuñu ko ñu xiir seen dof yaag seen jaam ñaag seen gune ya ñu ŋañña ko yuuxu ci kawam dajee wër ko sànni ko ay xeer gannaaw loolu yëpp terewut Yonent bi génnaat na di gaaral boppam xeet yi nga xam ne ñoo aj ci Makka loolu mooy du ko yàlla waxee fasda bi ma tuumar mu génn moom daal àndul ak kenn taxaw ci giir gu nekk ci aj gi di joxe li ko yàlla yónni naan ana ku may aar ana ku may dimbale te ci jottali li ma yàlla yónni aljanna war ñeel am na ci giir yi doon ñëw di nangu di ko tontu lu rafet am na ñeneen ñi ñëw di ko saaga keroog ñi jóge woon Madina Yasriba juróom benn tuub nañ ci ñëw dikku nag ne suñ demee sa woote bi daan ko jottali suñu nit loolu tax na ba islam tàmbali naa tasaaroo Madina Yonent bi demagu fa ca déwén sa muy 620 ci ajug Makka ga ca topp ba Yonent bi demee ci aj bi itam di waaraate fukk ak ñaar dugg nañ ci diine gëm yàlla topp Yonent bi alayhi salaatu salaam ñibbiwaat Madinatul Munawwara maanaam daal 621 ba mu jotee ñu fukkeeluwaat ci gàddaay ga benn délégation jógee na Madina ñëw ci yoon nag mën nañ juróom-ñaar fukk ak juróom jullit bu góor ak bu jigéen ñu ci di teeru leen waxtaan ak ñoom kooku la ñuy tuddee bayaatul aqaba saniya ñu ñibbi Medina islam tàmbali fa tasaaroo ñu fasante Yonent bi kóolare ne danañ ko dimbale ci waxtu wi ñu ko soxlaa ba Quraysh tàmbalee xam nag loolu ñu daal di loolu kat danger la maanaam lu raglu la lu tiitlu ci ñun ñu ne léegi daal nañ tàmbali nag di lor jullit ñi di leen gën a mbugal ndax lii bañ a màgg booba nag Yonent bi yebal saaba yi ku ci sonn rek ci lii mënatoo muñ mën a demal Madina mën a war moo ci saaba yëpp gàddaay nañ dem Madina dëkk fa islam tasaaroo fa te Yonent bi sax ñëwagut moo tax noonu la ñu nekkee foofu di fa jàngal Alxuraan di ko fa jàngale ba balaa Yonent bi ñëw amul benn néeg benn kër ci Madina lu mooy lislaam dugg na fa ñëpp nekk ay ji mu gën a yàkkamte ji Yonent bi mu gën a di ñaan yàlla indi ko fii
yebal ay nit di yónnee naan ko xanaa doo far toxu si boobu fekk na ba léegi màkk saaba yi ñu gëm yàlla Abubakar rek fi des ak Ali ak Suhayb ak Zayd ibn Harisata ak ku opp wala ku am soxla bu ko tëj wala ku néew doole wala ku lott bu mënul dem góor ak jigéen waaye ñëpp dem nañ léegi nag gàddaay gaa ngi jege si ndax yeneen ci bi ni mu nekk woon ci Makka doon xaar ndigal lu jógee ci yàlla lu ko digal gàddaay gannaaw bu ay sahabaam yëpp gàddaay yee wala ñu ci gën a bari jógee Makka dem Medina gannaaw ga nga xam ne kenn desu fi lu muy Ali yi nag Aboubacar sidna Aboubacar fu bari woon la su mu daan diisoo yonent bi ci gàddaay daana wax ne ko bul gaawtu aman na yàlla indi la koo xam ne da nga ànd ak moom ci gàddaay bu Babacar booba nag la Babacar commencé di yaakaar ne aman na mooy ànd ak yonent bi ndax bu ne gàddaay rek yonent bi ne ko bul gaawtu aman na yàlla def la ko àndal Aboubacar ni Sadiq jëndoon na ñaari jëlam yu mag yu mën a tëtt mu waajal ñaari jëlam yi itam ngir tëtt ba Quraysh si xamee waajaay yooyu mu wóor ko nag ne ñii kat boo sàgganee danañu dem Quraysh si tiit nag ne ñu ne buñ demee nag fekk ci nag ñi ca Medina ñu demoon ñëpp boo sàgganee njëkkar dana am ndax danañu takk xare dal suñ kaw Quraysh daje ci suñ naan daaru nag wëta ñu suñ daan daje suñ bérébu assemblée ba ñu diisoo ci seen diggante lu ñuy def ci seen mbir am ko proposé ne nañu génnee Muhammad réew mi am ku ne dañ ko tëj ci benn béréb bu mu dee am ku ne mooy Abu Jahl ne nañ ko rey ci melokaan woo xam ne Quraysh duñ mën a jóg di fay ñu ne ko luy lool mu ne giir gu nekk ci Quraysh ñu ci tànn benn waxambaane bu dëgër bu ñeme borom askan bu dëgër nag ñu jox ko jaasi di mën a dog ñu tëdd ci yoon yi bu jógee ñu cawandoor ko deretam tasaaroo ci giir yi bu Quraysh si laajee dee ñu jox ko su laajul dee itam xanaa du jóg pour di xeex Quraysh yëpp ngir benn Muhammad waaye nga fekk Jibril moom ñëwoon na ci Sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wa salaam ne ko Quraysh day na ngi lay fexeel dañ laa bëgg rey ëllëg waaye yow bu fil fanaan ci salal bi ëllëg ñun ci bi génn ànd ak Aboubacar ni Sadiq mu ngay gàddaay waaye balaa moo gàddaay ci digg bëccëg nural na Aboubacar te yéen baa ngi ñëw ci digg bëccëg mu daal di nga xam ne kii day yitte ko tax a jóg ndax daawul jóg ci waxtu wi mu ñëw ne ko léegi day sama borom digal na ma gàddaay Babacar ne ko nu ànd yow mu yàlla yónni mu ne ko waaw ndax loolu la ma yàlla digal nan ànd Babacar dal di jooy Asmaawu doom gi ne musuma yaakaar ne ni dina bég bay jooy keroog góor gi dafa bég moom Babacar bay jooy mu ne yow yeneen tam yàlla bi ñaari gëlëm yii de maa leen yaroon ngir lu mel noonu yeneen bi ne waaye man jii may war dama koy tontu maanaam dama koy jënd ñu daal di jël benn waay bu ñu naan Abdullah ibnu Urayq ñu ne ko yow yaa nuy tegtal yoon yaay dabije bi mu ne buñ jullee gee fekk nu def ñu julli gee rek xale li Quraysh ñoom daje ñoom it dem ci buntu Yonent bi alayhi salaatu salaam tëdd fa di ko xaar ba mu nelaw te noonu bu nelawee ñu dal ci kawam bala Yonent bi gisee noonu mu dal di waal yi ne ko tëddal ci sama lal sangoo sama mbaj bi boo ëllëgee nga delloo yóbbante yi ak yëpp yi nga xam ne dañ ma ko dénkoon mu ne sama mbaj gu werte ga jógee alxadrami ci Yaman moom ngay sangu ma nga ca nelaw nag
te yaakaar naa ci yàlla dara lu bon du yegg ci yow boo liggéey nga delloo yóbbante yeeg dénkaan yi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci noonu la génnee di gàddaay ànd ak Abubakar ni Saddiq yàlla fegal na ko bëti Quraysh ba gisuñ ko mu jublu kër Abubakar ngir gàddaay ñu ànd dem. Abubakar nangu na loolu digal na doomam ja Abdallah ne ko nag ñu déglul xibaari Quraysh di ñu ko waxali ci yoon wa fu nu yendal wala fu nu feraanal nga di ko nettali ñu Quraysh suñu toll. ko defee bu Abdallah ibn Abubakar déggee dara bu ngoonee bu guddee mu dem ne Quraysh kat ñu ngay fexe nangam ak ki nangam ñoom nag Amir ibn Fuhayrata benn xale lu Babacar la woon Babacar ne ko del sàmm gàtt yi dëkk di ànd ak ñun bul nu sori bu ngoonee ngay di ko ca xunt mi ratte soow mi ñu naan ko noonu la Yonent bi génnee jublu nag ca yoonu Madina muy xaaru suur gannaaw bu ko yàlla musalee ci ay noonam alquran àdduna ci nee na wa iz yamkuru bika alladina kafaru yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul maakirin ci suratul anfal mooy fàttalikul bala yéefar yi di fexeel ñii ne dañu lay yeew ba nga dee ñii ne nañ la rayee ci jaasi ñii ne nañ la génnee dëkk bi ñu ngay fexe fekk yàlla moom ma ngay dogal Quraysh nag bu mu xamee ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nëbbu na mënatuñu koo gis ñu daal di daje nag jël lu mel ni téeméeri gëlëm ne moom la ñu nar a fayee képp ku jàpp Muhammad moo xam da nga koy jàpp fekk dee na wala da nga koy jàpp fekk mu ngi dund noonu Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam des na ca xuntama ba Quraysh si kër wër ba sonn gisuñu ko mu daal di jóg nag continué aw yoonam mu nga jëm Madina mu ngi yegg Madina bi fi aljuma fukki fan ak juróom benn ci weeru gàmmu maanaam daal ñaar fukki fan ci septembre te loola mu nga tolloo 622 ci juddu Isa dugg ga mu dugg Madina mun a war a ci gàddaay bi nekk na bés boo xam ne bu màgg la ndax waa Madina yëpp jóg nañu ngir di ko teertu góor ña ak jigéen ña di wéy naan tala al badru alayna min saniyati al wida wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa ayyuha al mabuusu fiina jiita bil amri al mutaa jiita sharafta al madina marhaban ya xayra daa yooyu wéy lañ ko doon teralee di ko teeroo ca ba muy dugg Madina góor ñaa ngay dox nangu na su gëlëm ga ñun baa nga war ca kaw gëlëm gaa ngay dox ku ci nekk naan sama kër lay dal fi ku ci nekk naan bu daloon sama kër day muy teraanga wante moom alayhi salaatu wasalaam waxtu wu nekk mu ngi leen di wax naan bàyyi leen gëlëm gi am na ku koy digal xam na fu mu jëm gëlëm gi temp di dox ba yàgg di dox ci mbedd Yasriba di wut béréb bi ko yàlla digal ba yàgg mu tëdd ci benn béréb tëdd tuuti ba yàgg mu ne béréb doxaati ay jéegu tëddaat in bi daal di wàcc nag ne fii mooy wàccuwaay bi insha allah fii mu tëddoon fi jëkk mooy mihraabam bi fi mbir jàkk bi fi mu tëddoon yoonu ñaareel mooy néegam mooy néega Aïcha foofu mooy xabru ba fala ñu ko denc sallallahu alayhi wa sallam nee na naka noonu tàmbali nag dund ci Madinatul Munawwara dund boo xam ne wute naag ba mu doon dund ci béréb yële mu ne wax nañ ne ci weeru rabiul awwal ñaar fukki fan ci septembre maanaa
comme ni ñu ko waxee woon 622 ci juddu Isa ci ñaar fukki fan ci septembre boobu fekk na yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi am juróom fukki at ak ñett gannaaw ga nag te la ko yàlla yebal yónni ko maanaam dañ ko yónnee ba mu am fukki at ak ñett te boobu mooy yonent baa ngi am juróom fukki at ak ñett te boobu 622 la ci juddu Isa ci la yonent bi ñëw Madinatul Munawwara ba mu yëgsee tukki weeru gàmmu septembre la ak si waxoon naa ne weeru gàmmu la ci ko nag juróom benn ci rabiul awwal kon yonent bi toog na weeru gàmmu muy rabiul awwal rakki gàmmu muy rabiul aaxir ak rakkaat bi gàmmu amu koor muy ñaari jumaadaay ak lay koor muy rajab mu toog ci abaan muy baraxlu ak ramadan muy weeru koor ak sawal muy weeru wari ak zul qaada weeru diggi tabaski ak zul xijja weeru tabaski ba muharram ba tam xarit ñëwaat kon loolu boo ko seetee mu ngi mel ni fukki weer la fukki weer yooyu yëpp ñu sànni ko jullit yi door a dëppoo nag ne kon tam xarit mooy tàmbali taarix alhijri na tàmbali tam xarit mooy ba yonent bi gàddaayee fukki weer yi dañ ko sànni ndax fukki weer yi ci nekk dafa amoon lu muy soxla woo te ci muharram nag ñu tàmbali taarix tam xarit nekk tàmbali taarixu gàddaay alayhi salaatu wasalaam sax na ci Yasriba muy Madina te ñu ngi ko daan tuddee Yasriba gannaaw bu mu fa wàccee lañ ko door a tuddee al Madina al Munawwara maanaam dëkk bu ñu leeral bi al Munawwara bi rasulillah al Munawwara bi nuzuli al Quran al Munawwara bi nuuri ilah wala Madina al Munawwara nawwaraha Allah bi nuzuli sayyidil mursalin nawwaraha Allah bi nuzuli diin al islami fiha Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tabax na ci Madina këram ga benn néegam yooyu ak jàkkam ja loolu mooy at mu njëkk mi mu door a sos nag nguur ga pour yore mbiri jullit ñi mu dund ci Madina am ca ak texe ak xel mu dal ak bakkan bu dal mu tàmbali tasaare dina lislaam ak kóolute ak njambaar ak bépp gore daana woon nit ñi itam jëm ci dina yàlla di leen xamal ñoom jullit ñi lan mooy seen diine di leen xamal ne diine ji su beesee it ci seen noppit mooy diine bi nga xam ne leeru lislaam ci la nekk ak mu njubam mu dëkk ci Madina ndax Madina balaa Yonent ba ñëw ñu koy tuddee Yasriba ñaari giir ngi ci woon ci arab yoo xam ne ñoom mosuñu jubu bii ñu leen tuddee Aws ñu tuddee leen Xasraj nee nañu qabaayil duñ arab waaye ay yahud lañu woon nekkoon nañ ay qabaayil ay giir yoo xam ne mosuñu jubu dañu daan xeex waaye ba Yonent bi ñëwee li mu njëkk a def mooy jubale leen fexe it ba ñu nekk benn léegi nag ñu dëkk Medina dañ leen di xaaj ñeenti xaaj ñu njëkk ñi mu ñooy muhaajiroon yi mooy ñi nga xam ne dañoo ànd ak Yonent bi gàddaay ñëw fii ñooñu ñooy muhaajiroon waa Quraysh lañ dugg nañ ci lislaam bi yàgg gàddaay nañ jógee Makka ñëw Madina dimbale Yonent bi joxe seen bakkan seen alal seeni kër ngir dimbale diin ñaareel bi ñu dëkk Madina mooy Lansaar mooy ñi nga xam ne ñoo dëkkoon Madina fi la leen Yonent bi fekk ñoom ñooy ñi ko dalal te it duggoon nañ ci lislaam ci lu feeñ ak ci lu nëbb sellal seen diine ngir topp yàlla ak yonentam joxe seen àll ak seen bakkan ci yoonu yàlla dalal Yonent bi ak saaba yi ñii dañuy tuddee Lansaar
ñetteel bi nag ñu dëkkoon Madina mooy naafeq munaafiquuna yi ñoom nag ñooy waa Medina ñoo ko sanc mooy ak sukkaanul asliyuun al aqdamuun ñoom jébbalu nañu dugg ci diine bi ci kaw rek waaye ci biir nag gëmuñu gis nañ dëkk bi yëpp ñu ci rek ñu xam ne suñ ci nekkul dañuy xat ñu nekk ci waaye li ñu jàpp ci seen xol nag mooy kéefër xaaju ñaareel dëkk ñu dëkk Madina ñeent la woon mooy yahud yi mooy banu Israël ñu nekkoon ci diine yi yonent Yàlla Muusaa bu yàgg ba lislaam ñëwee itam ñoom ñu nekk rek ci la ñu nekkoon waaye ñoom fas nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay kóolëre ak i pacte te ñu bàyyi leen ñu jàpp seen diine ñu def ak xaritoo seen diggante léegi nag ñu bàyyi yonent rek saaba yi nekk ci lislaam ñoom ñu nekk ci diine Muusaa mu di diine yahudiya waaye nag ñu juboo daal ba du yàqalante alquran melal na muhaajiroon ak lansaar ak naafeq yëpp ak yahud yi dëkkoon Madina yëpp alquran melal na ko ci ay aaya ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ne muhaajiroon ak lansaar ñoom alquran wax na ci ñoom nee na Muhammad rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaa baynahum taraahum rukaan sujjadan yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwana nee na Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom ñu gëm yàlla ànd ak moom ñu dëgër lañ ci bu ñu dajal yéefar wante ñu am yërmande la ñoom neen jig bu jaamu yàlla jotee nga gis leen na ngay rukkoo ak sujjóot di sàkku ngëneel lu jógee ci yàlla loolu alquran tudd na ko ñooy muhaajiroon yi ak lansaar yi gannaaw bu yonent bi toogee at mu jëkk def loolu mu def mel na ni ndigal jógee na ko ci yàlla nag di ko wan ne ko nag léegi tey nga war a yëngu kon duggagut ci xare yi waaye dina am ay saraya tey la mu yebal kenn soxla ngànnaay mu dem fa la ñëw bañ xuree si bett ko waaye gannaaw balaa loolu am na benn xew-xew muy taxwirul al kaaba maanaam 623 ci gàddaay ja ci atum ñaareel ma ca gàddaay ja ci 623 gannaaw fukki weer ak juróom ñett yeneen ci ñu bisee jóge Makka ñëw Madina fukki weer ak juróom ñett ba julli di ko jublu baytul maqdis gannaaw ko yàlla digal ko ne ko walbatil sa xibla delloo ko Makka loolaa nga am ci fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu ci at moomu ma lay wax léegi ci loolu muy 623 gannaaw ko yonent bi dana yebal ay njàngal lay tudd wala ay délégation ñu bañ daal ñu bett leen loolu mooy sariya fekk mooy xeex yi yonent bi demut fekkewu ko li ci jëkk mooy yebal na saxaaba yi wala jóg na ànd ak ñoom ba ci dipp ñu yebal leen ñu dem nee na nañu jéem a fayu ci yéefar yi ñi nga xam ne ñoo ko génne woon Makka génne ay saxaabaam bugal ko nangu alalam génne leen seeni kër musirikoon yooyu war nañu fayu ci ñoom te ñuy def loolu kat ragal naa ne bàyyee duñu xeex ak noonu kon buñ toogee rek boo sàgganee ñu bett ñu te seen yitte yëpp mooy génnoon ci islam yóbbu ñu ci kéefar ndax alquran adduna ci loolu nee na wala yazaaluun yuqaatiluunakum xataa yarudduukum an diinikum in istataaw dañu dañ ci xeex ak yéen ba ñu génne leen ci lislaam suñ ko mane ñu tudd alayhi salaatu salaam ci atam ñaareel ma ci gàddaay ga te tàmbali at ma génn na moom alayhi salaatu wasalaam di seeti Quraysh muy bani Damrata ibnu Bakr ibnu Abdu Manaaf ibnu Kinaanat waaye mu jël xeex ak ñoom
mujj na def maslaa jubóog ñoom dellu si Madina xeex amut ca boobale kooku la ñuy tuddee sariyatu Waddaan wala gazwatu Waddaan ci at moom it yéen na Ubayda ibn al-Haaris ibnu Matlab ibnu Abdul Manaaf mu ànd ak juróom-ñett fukk ci muhaajiroon rek ñu génn ba dem ca suuf saniyatul marra ñu daje fa ak Quraysh waaye xeex amul seen diggante Saad ibn Abi Waqaas rek moo sànni ak sattam jëmale ko ci yéefar ya kooku mooy satt bu njëkk satt jëmee ko ci yéefar ci lislaam Saadu ibn Abi Waqaas la ñu daal di teqali ko boobu it xeex amut ñaareel bi mooy yónni na Hamzatu ibn Abdul Muttalib ci Sinaan Sayful Bahri mooy ca tàkku dex ga te nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek